الحمد لله رب العالمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إليه يرجع الأمر كله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب اللواء الحمد يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم مولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم أما بعد أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابيل تي في نحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله طيبة ويا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bii di sunu label TV mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew ñu jox leen sunu loxob xol ginnaaw bi nu santate sunu boroom julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira nuyu leen ziyaar leen ndokkeel leen baalu leen xaq baal leen ko ñaan sunu boroom mi am jàmm am yërmande am barke yal na yàlla bokk na ko defal bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nuyu kilifa diine ziyaar leen ndokkeelati leen ñaan sunu boroom la nekkoon ci seen maam yal na dootee ko ci seen kaw waaye nuyu ziyaara bu baax sunu waajur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote ñaanal leen yàlla yal na yàlla taxawul ñu leen bàyyi leen fi nu yàgg fi lool te dolli leen wér jàkk leen nuyoo ki ziyaar mboolem soppe yi nga xam ni dañuy ànd ak ñun ci seen émission Jilsatu Nabi di jataayu Seyduna Muhammad wi sama jigéen soxna tabarfakalla Aja Ndey Xadi Sàll ca maris ma ziyaar ko ndokkel ko noonu lay ànd ak ñun waaye tabarfakalla sama jigéen tabarfakalla Aja yaa Xadi Juuf ziyaar ko ndokkel ko moom it waaye ndokkelaale soppe yépp rek del seeti nañu ni ngeen ko miine ci seen jataayu Sayyiduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam waaye it ca jataay wa ginnaaw bi nu ñaanalee sunu directeur Haj Makhtar Sylla yàlla dolli ko wér ak personnel bi ci ginnaawam yépp nag jataayu Nafil Moustapha wa mu toogoon tamaag yéen démb ñu tàqalikoo ci bi ñuy tàqalikoo Alioune ñettam yi mu bëgg ca jataay ba joxe ko ma waxoon leen ni Jibril départ na yàlla yónni na ko lu mu ko wax da ko ne yóbbul ma ca jataay ba parce que Moustapha bu bëggee ñett Aboubacar bëgg ñett ci àdduna Omar bëgg ñett ci àdduna Ousmane bëgg ñett ci àdduna Alioune daaneel noonu ñett yu mu bëgg ci àdduna nee leen seen boroom mi yónni Nabil Moustapha ba tax ngeen topp ci ginnaawam moom it bëgg na ñett ci àdduna Jibril dawal nel na bi nee ko balaa jataay baatas na joxe samay ñett nee leen yàlla nee na moom it àdduna bëgg na fi ñett ay mbokk yi ñu topp yàlla ñettam yu bëgg ci àdduna sunu borom ne Jibril waxal njool Màkka ne ko man àdduna ñett laa fi bëgg ahbabtu fi dunya salaasan lisaanun zaakirun wa xalbun shaakirun wa badanun alal balaa'i saabirun Jibril ne ko yàlla neen bëgg na ci àdduna ñett bi njëkk ci bi mu bëgg mooy làmmiñ wuy tudd yàlla bëgg na ko ci àdduna lisaanun zaakirun làmmiñ wuy tudd yàlla xel muy ñibbi ci yàlla ba làmmiñam di ko tudd xam nga nit bu xelam ñibbiwul ci yàlla làmmiñam di tudd yàlla sunu boroom wax yaa ayyuhalladhina amanu yéen ñi gëm alquranul karim d'accord ne borom bi mooy yàlla d'accord ne Muhammad maa ko yónni yéen laay waxal ñu ne la béyk mu ne udkurullaha dee leen tudd yàlla zikran aw tudd kasiiran gu bare laa wax wasabbihu te ngeen di sabbal turu yàlla bukratan suba wa asis bukratan suba si wa asila ak ngoon gi dee leen ko def turu yàlla dee leen ko saxoo suba dee leen ko saxoo ngoon tudd yàlla nay bari ci seen làmmiñ bu leen ca tayal
moo tax naar mi dégg loolu moom jàpp na ne laa ilaha illallah amul étape boo ko war a bàyyee waaw laa ilaha illallah laa ilaha moom nit waru koo lese parce que muy tudd yàlla baatu laa ilaha illallah nit war na fu làmmiñam libre rek mu profité dugal baat boobu xam nga lu tax ala bi dhikrillahi tatma'innu al-qulub yëgoon ni du tudd turu yàlla woowu muy laa ilaha illallah yëgoon ni nit su ko dee def xelam day posé wu xolam day posé wu am yàllaam day sax te dootul am ñagg-ñaggi àdduna tatma'in la borom bi wax daf ne xool pour mu dal ba dara du ñëw këf ko tudd yàlla rek ko mën a def moo tax mbokk yi si ngeen mag ñi saxoo woon turu yàlla yi di tudd turu yàlla yi dara du ñëw ci àdduna ba këf leen wuuteeg ñun tey waaw wuuteeg ñun tey waaw xool leen rek jeunesse su tey bi lu ñëw këf leen gaaw nañoo tiit gaaw nañoo découragé mën nga leen a yóbbu ci lu ne parce que amaguñu tranquillité mooy dalaguñu ñun mbokk yi nag médicament bi nga xam ni képp ku koy jël da ngay am ak dal ba kenn du la mën a récupérer yóbbu fenn mooy tudd turu yàlla muy laa ilaha illallah waxuma nag laay la laa de na leer adéet man laa ilaha illallah laa wax woo xam ni bi nga koy wax day correspondant ak sa xol waaw boobu laa wax bi zikrillahi bi yàllay wax mooy bi nga xam ne soo koy wax day correspondant ak xol bi làmmiñ we xol bi ñooy correspondant ñoom ñaar di déggante te mooy da ngay gëm ni baat bi ngay wax day fekk sa xol da koy nangu ba gëm ko sunu borom ne képp ku koy def rek ma defal la dal lan mooy baat bi mooy laa ilaha illallah amul benn buur bu ñu war a jaamu amul kenn ku ñu war a jox sunu bopp amul ku ñu war a yaakaar amul ku ñu war a féeteel amul ku sunuy xel war di ñibbi illallah ku dul yàlla baat bi lan lay tekki waaw bi nga koy wax sa làmmiñ sa xol loolu lay gëm pour baat bi def effet ci yow dana tax kenn du la tiital dana tax doo ragal dana tax lu ñëw di nga dal dana tax bu nu xëyoon naan dañuy wàññi nit ñi fi ñuy liggéeyee yow sax doo mars parce que da nga naan buñ ma wàññee yàlla jël ma est-ce que xam ngeen lan moo tax heure bu ñu waxee dañuy wàññi ñu tiit mooy dañoo amagul yàlla niñ ko war a amee moo tax ku ñu bëgg a xoqatal ku ñu bëgg a foyee ñu ku ñu bëgg ñu topp la da nga ñu am loo ñu naxee ñu topp la parce que amaguñu yàlla gi ñu war a am te mbokk yi lii ay alquran la sunu borom a ko wax ala bi dhikrillahi ñu ne waaw yàlla mu ne tatma'innul qulub nit pour mu am stabilité ci dund faaw muy tudd turu yàlla sayyiduna muhammad wax ni mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu ka mathalil hayyi wal mayti sayyiduna muhammad nee na kii tudd yàlla su ma la koy misaal ak ki dul tudd yàlla ñu ne mu ne dafa mel ni kuy dund ak ku dee kee di tudd yàlla mooy dund ki dul tudd yàlla dee na bu yàgg ay mbokk yi yomb naa dégg de xool leen mag ñiy tudd yàlla am yàlla nit ñi gënee dund ci àdduna dund ko tranquille nit ñu gënee dal dund nit ñu gënee am jàmm mbokk yi ñu xool ñun tey ñu tudd jeunesse bi taluñoo tudd yàlla ni suñu dund ñagasee ni suñu dund naqaree ni ñu ñàkkee am jàmm parce que xam nga lu tax ñun dañoo dee di dox
mag ñi ñoom doonte dee nañu ñu ngi dund parce que ñu ngi nii ku jug tudd Serigne Touba Khadim Rasoul ku jug tudd Cheikhul Haaji Malick ku jug tudd Cheikh na Cheikh Saad Bou ku jug tudd mag ñu baax ñi ni sax dana dem ci bàmmeelu baayam tudd ko yàlla faj aajoom kon kay xam nga ne sa baay ngi dund koo xam ne da nga dem ci bàmmeel rek toog tudd ko wax ay wax yu baax rek yàlla jaar ci faj sa aajo ah yow ngay dund mënoo faj aajo ah yow ngay dund ne këlëng te mënoo faj aajo yow aajo jaam ñi mënoo cooy faj kenn aajo sunu borom yonent bi ne kaay ma wax la misaalu kii tudd yàlla te mooy ki bàyyi xel boromam ak ki tuddul yàlla te mooy ki bàyyiwul xel boromam ñu ne mu ne comme misaalu kuy dund la ak ku dee mbokk yi sunu borom ne moom day bokk na ci li mu bëgg premièram ci àdduna wi mooy lisaanun zaakirun jëlee nañ ci baxdu axbaar yi lenn ci téere yi ñuy wax ni anna man nadara fi nujumi wa tafakkara fi ajaibiha wa fi qudrati llahi taala wa yaqra'u rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina adaba annar kataba lahu bi adadi kulli najmin fi samai xasanatan ruwiya an amir ibnu qays moo ko nettali amir ibnu qays moo nettali ne wax nañ ni yonent bi wax na ni ku yàlla may nga teen xool ci biddéew yi guddi jot nga xool biddéew yi mu bari lool nga dawale sa xel ci borom bi yéemu lool ci kàttanu yàlla ci nii mu defee biddéew yi génn di nëbbatu di génn di nëbbatu ay ata ngi nii te gisuma ñu ne biddéew yi dem nañu boobu ba léegi guddi gu jot ma seen leen fi waaw boobu ba léegi gisaguma ko am pexe jëlee leen fi waaw nga yéemu ci kàttanu yàlla woowu nee na ba tax nga wax lii nga jàng lii ma jàng mooy rabbana maa xalaqta hada batilan subhanaka faqina adaba annar nga jàng baat boobu rek nee na mooy nga wax ni boo mënul arab ba waxal wolof bi mooy borom bi da yow bindoo biddéew yii ci ay caaxaan tudd naa sab sell maa ngi lay ñaan nga fegal ñu bëggalum safara mu ne ko wax lii ginnaaw boo xoolee ci lu la yéem ci kàttanu yàlla nga wax loolu Omar ibn Qays nee na daañu la bindal bi adadi kulli najmin fi samaa'i hasanatan daañu la bindal biddéew bu ne limu biddéew yi ni ñu toll moom lañ lay bindal ci ay yiw limu biddéew yi ni mu toll moom lañ lay bindal ci ay yiw mbokk yi luñ ciy dégg sunu borom de bëgg na lool ñuy delloo sunuy xel ci moom wadkurhu yadkurka fardan aw lalal mala'i laa tansa rabbaka fi sirrin wa i'laani loolu alxaaji Mansour papay Sëriñ Mbay Si Mansour mi moo ko way nee na wadkurhu bàyyil xel sa boroom foo toll di ko tudd yadkurka yàlla moom it tudd la dee ko tudd ndax mu lay tudd waaw mu ne maa ngi lay ñaan yow booy tudd yàlla ci wéetaay yàlla dina la tudd ca jataay woo xam ni yow fekke woo te mooy jataay wu gën sa jataay wi te mooy na ko yonent bi waxee ci xadis ba boo tuddee yàlla ci jataay moom dina la tudd ca jataay wu gën jataay ba nga toog Alaaji Mansuur ne maa ngi lay ñaan laa tansa rabbaka bu àdduna neex a neex a neex ba nga fàtte tudd yàlla bu àdduna neex a neex a neex ba sa xel dëñ ci yàlla fii sirrin wa i'laani su nit ñi teewee ak boo làqatoo yépp del bàyyi xel sa borom bokk yi sunu borom nee na moom daal bokk na ci li mu bëgg mooy lisaanun zaakirun làmmiñ woo xam ni di koy tudd xol bi di correspondant ak làmmiñ wa xel ma di dem ci boromam moom Sëriñ Tuubaa nee na dallani allahu ala allahi nee na man Sëriñ Tuubaa de ma bëggee dem ci yàlla yàllaa ma yóbbu ci yàlla loo ciy dégg mooy day wone ni moom mësul jóge kon foofu maam ñoom sufiyanke yi dañu dem ba jàpp ne ni su waxee maa ngi fàttaliku leen ñu fàttaliku yàlla sufiyanke yi neen ko wax lool rek dañaan def nga bàkkaar ñu ne lu tax nga def nga bàkkaar mu ne nan nga def ba fàtte yàlla bañ naan ñu fàttaliku yàlla ñu ne fàttaliku yàlla woowu mooy bàkkaar parce que waroo ko woon fàtte
mam Sëriñ Tuubaa ne dallani allahu alallahi, man de bi ma bëggee dem ci yàlla sax yàlla ma yóbbu ci yàlla. mbokk yi luñ ciy dégg mooy mag ñi seen xel ak seen xol masul dugg ci borom bi. yàlla ne na bi ma njëkk a bëgg ci àdduna mooy lisaanun zakirun, lammiñ wu may tudd. mbokk yi yal na yàlla sawarloo sunuy lammiñ ba fu ñu toog sunuy xel ak sunuy xol ak sunu lammiñ andi di tudd sunu borom. mbokk yi daal benn ngoog ci yi nga xam ne moom la yàlla yónni Jibril pour mu ñëw joxe ko ca jataay ba, waaye jeexagul de, desel naa leen ñaar. man ak yéen incha allahu rabbi noonu lañ koy andee suba su ne ci sunu jataayu Seyduna Muhammad wi ci seen télévision bii di sunu Label TV. suba lay doonaat incha allah ñu dajewaat maak yéen fii ci jataay wi. ñaan sunu borom yal na yàlla defal ñu dégg ak topp bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. gërëmaat ñëpp, santaat ñëpp. wax rek la waxkat ba waxoon, sunu bëggee àdduna jag nañ ko dénk yonent bi. iza aradtum salamatal ardi fattabi'u muhammadan wa ariwayatul umami. bokk assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.